salaamaaleykum dal leen ak jàmm si Dakar dafa am ay samba boy lu toll si fukk ñoom ñoo braqué lii di Prestige Thiès te mbir mi nekk na coup boo xamante ne dañ koo préparé luy firndeel loolu mu di gànnaay yu ñu yor ak xam bërëb bi mbir mi nag moo ngi xew guddi 28-29 janvier 2025 vers les coups de 4h-5h du matin si la samba boy daal di lancé assaut bi bañ demee nag fekk nañ fa ay gardien waaye si lu gaaw maîtriser nañ leen yu daal di leen di obligé ñu ubbi buntu yi gardien yi buntu yi ñu mënul ubbi nag sàcc yi daal di nañu leen nañu dem seetaan vidéo de caméra de surveillance yi texte témoignage directeur général mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko sur ce nañu dem. mieux braqueurs yi bi ñu ñëwee dañu armé wu parce que li ñu yor ci arme boo gisee ça fait peur xaalis parce que bi ñu ñëwee ils ont été très clairs ñoom li ñu wax mooy ki ñu wax ñu ñëw fii daf nañu xaalis mi ngi fi je pense que ces gens là ñii wax da nga xam ne ñii dañ leen fi yabal loolu moom c'est clair quoi non bi ñu ñëwee jéem nañu ubbi sottiwul mais comme bi ñuy ñëw dañoo préparer seen bopp yor ay armes yor ay outils fexe nañ ba dajji bunt bi te bunt bi c'est en fer avec une chaîne dajji nañ buntu restaurant bi dugg foofu xam ni y a rien ñu ñëw dajji mais li may rafetlu foofu bi ñëwee fekk nañ fi ay gardiens yu responsable xam nga yu am expérience garder seen sérénité parce que boo tawee team 10 personnes wér la ku nekk yor fetal yow nga taxaw yoroo ko soo amul sérénité foofu musiba dafay am mais ils ont gardé toute leur sérénité ñu laaj leen ñu ne li ngeen laaj amu fi ñu ne ko ubbil leen ñu bunt yi ñu ànd ak ñoom ubbi bunt yëpp mënuñu ubbi ñu dajji bunt yëpp kon loolu porté nañ plainte lépp ñu ngi ci loxo yoon li yàqu aussi mënuñu ko wax léegi je pense que dinañ bàyyi après ñu xool mais li yëpp solo mooy li am fii ñun dañ koy ñaawlu lancer appel aussi ci ñi fi nekk liggéey ay xale lañ mais suñu am na loo xamante ni tey ci dëkk bi ñëpp xam nañ ni metti na liggéey sax amatul pratiquement moyen liggéey pratiquement amatul mais ñu ngi toog pourquoi parce que y a beaucoup de choses qui sont passées musuma ci wax mais tey dama préfère wax ci parce que bu ñu demee ba sa biir kër barki démb braqué sa soxna nga xam ne mu tëdd ak ay ñaari xale yu ndaw ñu wëlbatiku ci lendemain ba ñu ñëw braqué sa structure bi nga xam ne fële ñëpp di liggéey donc ça pose problème. mbir mi nag moo ngi nii jamono jii nag def ko tu ñaawteef ñu ngi leen di wër mais malheureusement image yi ñu jëlee si vidéo de caméra de surveillance yi dese naa leer pour ñu mun ñoo permettre ñu mun leen a identifier lu gën a intégral si mbir bi mu di dafa mel ni braqueur dañ leen a yónni parce que soo leen dégloo témoignage directeur général bi loolu lay junj mais n'en demeure pas moins que porté nañ plainte ba lépp na si table autorité yi ku ñu jéem a leeral ñun lii rek dafay gën a won ne kaaraange si dëkk bi des na du bare pour contrer genre mbir ñi benn solution moo di gën a renforcer contrôler ak patrouille yi mbir mi nag moo ngi nii ñëw leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen like vidéo bi fekk ni apprécié ngeen sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Dakar